xale yu jigéen di seen ginnaaw te bàyyiwu leen teguñu leen ci yenn loxo yoo xamante ne loxo diine la. yaay jaa ngi nii tey moom it ñuy jooy dëj bu bees papa ji mu génn àdduna yaay ji daal ciy tegu léegi lan moo xew mooy ñu daal di séddoo xale yi kenn ku nekk nga daal di jël kenn. Rabia nag yàlla daal di koy nattu kii ngeen gis seen kanam muy raay bopp Rabia mooy tantam moom moo ko jël yóbbu ko waaye soxna si amul woon diine te xam ngeen ne nit ko amul diine bu yaree doomu aadama boobu du am diine moo tax yàlla nañu yàlla may ñi ñu yar am diine. Rabia ngi ni màgg lan lañ ko yar mooy ci bëggug dërëm ñu yar ko ci tey rek ni ñu yare sunu doom yu jigéen yi mooy jigéen war na kër kër yi am dërëm waaye ban kër kër yi la jigéen war a kër kër yi am dërëm gis ngeen ci jamono yi am na soxna soo xam ne Xadija la tudd moom nii la daan saraxee day sànni alalam nit ñi miskin yi ñëw di mbëkkante di jiiroo. Rabia tamit di mëbét bis bu ko yàlla mayee alal nii Xadija def di sànni miskin yi di mbëkkante ci kanamam nii loolu la koy defee. loolu la toog fii tey ci tefesu dex gi ci dëkk boobu ñu leen wax muy Basra ci dexu goo xamante ne mi ngi foofu mu toog ci peggu dex gi di xalaat bis bu ma yàlla mayee xaalis noonu laay def damay sànni naan jël leen may sànni miskin yi mbëkkante. lii yëpp lu ko waral mooy xale bi dañ ko yar ci bëgg xaalis te xam ngeen ne jigéen buñ la yaree ci bëggub dërëm rek mooy say alkande taxaw na. gis ngeen am na benn waay bu dégg Rabia daal di ñëw waa ji mu ngi tudd Xasan mu ngi jóge ca àll ba mu daal di ñëw fekk Rabia ngi ci dex gi moom kenn di wax ak boppam naan nii laay def su ma waxee kii jëlal ne kii jëlal ñi ci des ma sànni leen ñu mbëkkante. waa ji di ñëw mu ngi tudd Asan moom dégg na xale bu jigéen bi ku rafet la waaye daanaka daal du téye boppam xaalis rek la bëgg ku ko jox xaalis rek da mën nga kaa yóbbu fanaanoo ko mën nga kaa yóbbu nekk ak moom. mu ñëw sànni ko xaalis bi ne ko dama laa dégg moo tax ma ñëw yow noo tudd. mu ne ko yow doo ragal fii ci àll bu lëndëm bi yow doo nga nekk fii ñu rey mu ne ko déedéet ragaluma kenn. mu ne ko sama tur Rabia la maa ngi dëkk ci dëkk bi di jege def gi nii soriw ma kenn laa waaye ku ñàkk laa. mu ne ko ñàkk nga waaye loolu du dara waaye yow ku rafet nga te sa xol set na. gis nga waa ji mi ngi koy baab lii la ñuy wax rek li xale yu góor yi naan baab tey waaw bu la bëggee toroxal rek dañ la nangam ak jar ngaa jaay jàkka jeeg pititita fekk ay fenik kesa la xam nga ne jàkka moom kenn du ko jaay ngir jaaxaan. mu ne ko am maa la may xaalis bii jëlal dépassé ko nu mu la neexee. Rabia xool ko muy lu bari lool lu takk mu ne yaa maa ngi sant yàlla ci may gi ma may li mu ne ko Asan laa tudd yow Rabia li ma bëgg mooy nga bàyyi seen kër nga ñëw fekk si ma Basra. xam nga li ñuy wax sàmba àllaar tey di nga gis benn xale bu jigéen boo xam ne benn waay dafa ñëw may ko lu baree bari mu yaakaar ne waaja jógoo bëgg fekk du dëgg waaja bëgg ko musiba dong la bëgg ci moom nammul ci moom jàmm fekk waaja yu xaalis boobu muy joxe am na fu mu xejoon. gis nga waaji bàyyi na dëkk ak dëkk ñëw fekk si Rabia dëkk bi fekk ko ci àll bi moom dong may ko xaalis ne ko na nga bàyyi sa famille bàyyi sa kër nga ñëw seet si ma. Rabia ngi ni ak mbuusu xaalis bi dafa ne am na aljanna dafa ne àdduna am texe na parce que moom góor gu yor xaalis rek la doon ut gis na góor gu am xaalis. egg si na seen kër fii li yelloon mooy bi mu indee xaalis bi waa këram ne ko foo jële lii tey loolu di nga gis way jur yi di ci sàggan sa doom ñëw indi portable buy jar 200 000 indi yëre buy jar nangam ak nangam au lieu nga wàññi xool fu mu jële lii waaye da nga daan am na xéewal ñëw na. Rabia indi xaalis bi ci kër gi séddale may tànta ji may xale yi gis xoolal nijaay yi kilifa gu toll nii ñu dindi xaalis di la may ki lay may xaalis doo ko ne foo jële xaalis loolu dëgg-dëgg borom kër yi waroon nañ ko bàyyi xoola ëmb na ay yëreem fan la jëm ma ngay seeti xale bu góor boobu nga xam ne moom moo ko jox xaalis ne ko seet si ma xoola bàyyi na dëkk bi dëkk nijaay ji moo ko gën a wëyu moo ko gën a kàccoore. nijaay ji dem na ca bandi ya ca àll ba ne leen Rabia xaalis bu bëri la yor man soxlawuma ko moom na ngeen ko rey man xaalis bi rek laa soxla ngeen indi ma xoolal Rabia ci àll bu mel nii ci xale bu jigéen ci lëndëm gii moom kenn kan la nekkal yàlla subhanahu wa taala waaye àndul ak mbindeef xoolal nijaay jaa ngi nii ci bandi yi di leen informer di leen jox information bi naan leen Rabia day xaalis bu bëri la yor man xaalis bi laa soxla su ngeen ko jàppee lu leen neex def leen bu leen neexee sax ngeen rey ko. Rabia ngi nii mbokk yi nekk ci àll ba càgg mu dégg bir yi ci suuf xobu garab yi mu daw gaa yi topp ko sànni na ëmb ba gaa yi egsi nañ ci ëmb bi daal di koy tekki xool gis xaalis bi xanaa léegi kon mbir mi waroon naa jeex ndax loolu lañ leen yónni waaye déedéet kenn ci ñoom daan ne nañ ko siif rey ko sànni ko ci ndox mi. mu ngi nii xale bu jigéen bi di daw nekk ci àll bi moom dong soo gisee yonent bi alayhi salaatu salaam di tere jigéen mu tukki moom dong jigéen dafa gaaw a tumaranke gis ngeen kii ci ñaari minute tumaranke na xam ngeen nit ñi buñ ko jàppee fii tey gaa yaa ngi fëx gis ngeen moom mu ngay xuus ndox mi gaa yaa ngay
waqi di xuus bant yi di daanu ci ndox mi xiif mel ne ay bukk yu gis yàpp. xam ngeen ne ñetti xale yu góor ci benn xale bu jigéen cëpp àll bu kenn nekkul duñ ko jàppee jàmm daal. xoola gaa yi moom it mi ngi daw xelu bakkanam li moo tax yonent bi alayhi salaatu salaam naan jigéen na toog ci keppaaru yaayam jigéen na toog waqarna fii buyutikunna yàlla naan ñi toog leen ci seeni biir kër. wala tabarrajna tabarrujal jaahiliyatil ula bu leen lambar di tambaambaalu ci mbedd yi di wër rek koñ bu nekk nga taxaw fa xale bu góor bu la romb nga ni ko sama càmmiñ doom may juróom ma jënd fonde. xale bi daaw na dugg ci benn néeg fekk fa benn góor benn nitu yàlla boo xamante ne dafa daw ci dëkk ba ñëw ci àll bi dëkk mu ne ko ay bandi ñoo ma dàq jël nañ sama saak dañ maa bëgg a rey mu ne ko bu ragal ñëwal yaa ngi ci sécurité yàlla allahu akbar ñëwal fii sama néeg bi ku fi dugg rek yaa ngi ci jàmm yaa ngi ci kóolute yaa ngi ci sécurité yàlla jega sil bu ragal yow sama doom jega sil gis nga Rabia amul fit parce que góor gi dafa màgget moo tax moom gëmul ni bandi yi bu ñu yegsee danañ ko rey góor gi moom loolu la gëm waaye góor gi néegam bii yàlla la fi àndal moo tax mu ne ko lan la mu ne ko bandi yi ñoo jël sama alal man mii lañ bëgg a rey nag léegi jël ma mu ne mu góor gi dégg yéegi jékki ndox mi di yëngu mu xam ne gaa yaa ngi ñëw mu daal di kaamilam bi mu doon jàng alxuraan daal di jóg mu ne ko bu ragal yow sama doom yàlla moo nuy aar yàlla moo ne inna allaha yudaafi anil mu'minin yàlla mooy aar ñi gëm yàlla góor gi daal di génn daal di song bunt bi Rabia moom tiit na yaakaar na ne moom tey la bisam góor gi ubbi bunt bi daje xale yu góor mu leen lan la ngeen bëgg ñu ne xale bu jigéen la ñuy seet mu ne xale bu jigéen bi nekk fii te yéen sax yéen band yi toll na yéen ponkal yi toll na yéen amu leen lu ngeen def métier lu dul di wër ay xale yu jigéen naan xale bu jigéen yéen du ngeen ragal yàlla rek gaa yi daw góor gi soo seetee lan la dàqe ñi ndax doole la leen dàqee déedéet mu ngi leen dàqee turu yàlla mu ngi leen dàqee imaan la leen dàqee ngëm yàlla la leen dàqee gaa yi daan nañuy dem góor gi daal di dellu siwaat ci biir néeg bi fekk xale bu jigéen bi bu toog mu ne ko léegi nag mun ngaa préparer nga génn nga dem ci sa yoon waaye na nga góorgóorlu nga ragal yàlla yow xale bu jigéen bi mu ne ko loo leen def bañ dem mu ne ko dara dama leen a waar ci yàlla rek ñu dem ñu daal di daw dem mu ne ko xanaa xamuloo ne yàlla mooy dëgg ngëm yàlla mooy dëgg nit bu ragalee yàlla loola gis ragal la waaye bis boo ñemee yàlla mbóot bu naawee ca saal sax nga daw mu ne ko yow sama doom maa ngi lay dénk nga ragal yàlla maa ngi lay dénk nga bëgg yàlla nga dellu ci say waajur nga toog ci seen wet nga toog ci seen keppaar nga xam ne yàlla dong mooy dëgg lu dul yàlla daal neen la mu ne koy waayoo góor gu màgget gi looy def ci dëkk bi ci àll bi mu ne ko man mënatumaa dëkk ba ndax dëkk bi caaxaan a fa nekk guddeeg bëccëg man mënumaa gis caaxaan mënuma koo déglu te mbedd yi boo fa doxee ci caaxaan ngay gis caaxaan ngay dégg mu ne ko loolu daal man mënuma ko mu ne ko waaw looy dimbali ko fii mu ne ko jàng alquran di naafila di tudd yàlla ngir bëgg yàlla subhanahu wa taala bëgg ma mu ne ko loolu ku ko def yàlla bëgg ko mu ne ko waaw waaw loolu ku ko def rek nga nekk xaritu yàlla subhanahu wa taala yàlla aar la problème boo am yàlla génn ci ndax yàlla moo ne wa man yattaqillah yaj'al lahu maxrajan wa yarzuquhu min haysu la yahtasib góor gi daal nay xale bi daal nay génn góor gi yaakaar na ñibbi na mu daal di continuer yoonam di seeti Xasan ma ko mayoon xaalis ba waaye génn na mu dajeeg benn caravane bu jëm Basra mu ànd ci ginnaaw caravane bi di jàpp lu ci bagage yi pour ku ko séen yaakaar ne moom ñi ñoo ànd fekk yàlla xam na ne xamantewul ak ñi gis ngeen ko mu ngi nii bu mu génnee lu mu waroon def muy delluwaat ndànk ci keppaaru tantam jooju nga xam ne ñoo ko yar ak nijaayam ndax mu nekk ci jàmm waaye gis nga ma ngay wëri xale bu góor ba yegsi na ca dëkk ba waaye ca marché ba la dal bi mu ñëwee xamul kenn ci dëkk bi mu nekk ci mbedd mi di wër nekk ci marché bi fu nekk mu jaar fa waaye am na benn ku jigéen benn maire bu mu fekk ci dëkk bii mu ngi nii mu ngi tudd Khadija kooku xool na ko xam ne daal kii kaw la gis na ko melakaan bi mel pënd poussière tilim ak yére yi mu sol rek moo xam ne kii daal ab kaw la kii daal bu ma ko toppee dinaa am ci moom lu ma bëgg maire bi moom lii rek la nekkee ci koñ bi mooy xale jigéen yi amul kilifa yëpp da leen di jël yóbbu këram di leen liggéey loo guddi moom jëkkëram mi ngi nii nekk ci marché bi di wër di tambaambaalu nekk ci mbeddi Basra ak marché Basra ku jigéen kooku nga xam ne mu ngi tudd Khadija gis na ko mu ngi topp ci ginnaawam moom it di dox ndànk-ndànk lan la bëgg mooy am benn occasion bu ndaw rek xale bu jigéen bi rek pour wax ak moom pour jàpp ko yóbbu ko këram gis nga mu ngi nii mbedd yu nekk mu jaar fa waaye ndaw sang ci ginnaawam moom it am na lu mu bëgg ci moom xale bu jigéen baa ngi nii ñëw ba fii di laal ay yére jàmbur lu nekk mu gis dafa xiif mu daal di sàcc banaana ndaw si daal di am nu mu waxee ak moom ne ko waa yow sama banaana bi nga sàcc nag te moom it xam ngeen ne moomu ko lu tax nga jël ko
xanaa yow gan nga fi mu ne ko waaw gan laa fi kay mu ne ko bu ragal waaw lekkal continuer noo tudd yow xanaa yow ku bees nga fi mu ne ko waaw Rabia laa tudd ku bees laa fi kay mu ne ko waaw yow ni nga mel ni tilim nag ak tumaranke mu ne ko gan laa mu ne ko nañ dem sama kër nañ dem bul tiit xale bu jigéen bi daan nay topp ci moom gis nga kii mooy jëkkër ji gis ngeen xaas bi muy compter xale jigéen yooyu muy liggéey loo guddi ñuy fay moom lay compter nii moom xale jigéen yi amul kilifa yëpp la indi fii ci këram di leen booleeg ay góor ku fay rek nga daal di ñëw reverser ko mu dindi ci dara daal lay coppate daal lay jox indi na Rabia ci biir kër gi Rabia songu sakku yi ñëw ci biir kër gi xam ngeen kaw rek bu jógee ca dëkk ba daal di ñëw ci ville bi dafay jommi ndax li muy gis fii te du ko gis fële ci yu taaru mu ne ko kii mooy sama jëkkër kii mooy borom kër gi mi ngi nii soo nangoo nekk fii sunu doom lépp loo bëgg rek defal nañ la ko fi waaye li yéeme ci kër gi mooy ni ñuy jàppee xale yu jigéen yi mooy kër gi dañ ko jël yére yi yëpp yi nga xam ne dafa rafet bépp tissu boo xam ne tissu bu am valeur la rek ñu daal di koy jël présenté ko fi ngir boo ñëwee rek boo nangoo ñu may la ci tissu yi nga nangu fee nekk rek gis nga ni lañ def nii tey daanaka lii mën nga ne fiir la goo xam ne tey fiir nañ ci xale yu jigéen yu bare bari da ngay gis benn xale bu góor boo xamante ne nangu naa jëndal benn xale bu jigéen fukki paquetu mees nangu na koo jëndal jiin muy dangal ak nangam rek mu ne am naa benn coof fekk xamul ne du coof soof la xoolal yëre yi xale bi di ko gis rek jommi dafa ne tey addunaam baax na ndax yëre yi bu ko solee rek baax na xoolal mu ne waaw kër gii moom rafet na di xanaa àjjana ji may dégg fii la fii lépp fii kullu shay sako bi ne ko baal suñu yëf mu ne kii lu muy wax ak man mu ne ko dara sako boxal yow day foog yow rek mu ne ko fii soo nangoo mu nekk sa kër rek nangul ma nekk sa baay nga nangu sama soxna si nekk sa yaay rek sa lépp baax mu ne nangu naa ko gis nga daal di jébbalu ci ñoom ne leen nangu naa ko sako bi ne ko génnal ñibbil gis nga mu ne waa du ngeen wax sako bi lu muy wax ak man xoolal ndaw si nangu na fee nekk sangu na ba set gis ngeen ko tey ni mel daan nay solu ñëw ci sakku yi ne leen lu tax tey lekku leen lan la xaaral ma feccal leen di ngeen a mer xaaral ma feccal leen gis ngeen waaye góor gi ak soxnaam ñi ngi ci ginnaaw barrière yi fenêtre yi di yërndu di xool xale bu jigéen bi gis nga ndax xolam fiix na fi ndax nangu na fee nekk buñ ko gisee muy way noonu di fecc ñu xam ne ñoom liñ bëggoon am nañ ko ñu daal di préparer nag lal seen fiir pour fiir xale bu jigéen bi daal ko ciy jaaral nee na ku liñ doon wër am nañ ko mu ngi nii hada ma kunna nantazir li lañ doon xaar mbir maa ngi nii tey nag suñu affaire baax na fii nag moom la ñuy wax rek ku fecc moom dootoo fecc liñ doon wut am nañ ko kon nag nañ ko exploité gis ngeen dëkk bi dañoo yor ñaari aada mooy alxamis ak àjjuma mooy seen samedi ak seen dimanche alxamis la ñuy dajale xale jigéen yi bandi yi ci koñ bi ak naankati sàngara yeeg simbkat yeeg buubu golo yeeg gaynde yeeg rappeur yeeg musicien yeeg DJ yeeg tout pour lan pour caaxaane xale yu jigéen yi ku am sa caaxaankat rek daal ko indi ku am sa bandi bu jigéen daal ko indi gis ngeen góor gi dafa dem ba saam indi benn xale bu jigéen bu tudd indi moom lay présenté nii Hassan Hammaat a ngi nii ki mooy Hammaat ki mooy borom Sorano bi di jabaa ngi noonu mu naan kenn ku nekk toogal sa place yéen commerçant yi yéen borom alal yi ñëw leen ngeen toog tey jii guddi gii dinañ leen indil xale bu jigéen boo xam ne miisu saam la en mu ngi jóge saam mi ngi nii Hind la tudd gis ngeen xale bu jigéen bi yëféer la soo xoolee tey kii melokaan bi mu mel ñàkk a sol yére bi mu ñàkk a sol yére awraam yi mu génn ci biti lii la sunu xale yu jigéen yi tey di toppandoo dafa ne ab julit war naa mel nii ab julit warul mel nii ab julit bu jigéen dafa war a sol col bu baax ab julit bu jigéen dafa war a yiw ab julit bu jigéen melokaanam saa yoo daje moom ci mbedd mi war ngaa xam ne kii julit bu jigéen la yàlla subhaanahu wa taala bi muy tagg jigéenu julit ñi def leen ne dañoo sol yére yu baax ba suñu génnee ci mbedd mi jullit ku leen mën ta romb ku ma mën a doon di nga xam ne ñii kat ay jullit lañ gis ngeen xale bu jigéen bi mi ngi ci digg góor ñi ak colam gu bon gi tey soo gisee lii ñii di def mooy naan sàngara déglu musique ak fecc ak woy daanaka moom la julli ñi di toppandoo tey foo dem ci sunuy xew foo dem ci sunuy activité foog musique am ci foog sàngara am ci foog jigéen ji sol lu bon am ci daanaka loolu dem nañ tey ba def ko diine fépp fu nu nekk te li nekk fi rek dañ naan foofu sax loolu yoru ko mu ngi nii ki mooy miisu saam Hind la tudd mu ngi nii benn waaye dem tukki jële ko dëkk gis nga am ko ko laal rek mu daal di yuuxu ñu ne kii dof la lu tax ñu indi ko fii xale yu góor yi liñ bëgg mooy xale bu jigéen boo xamante ne dañ lay indi ci biir pénc mi
ci biir piste bi ñu lay laal kenn du wax dara ñu ne kii nanditi la waaye duñ la laalee nga wax dara rek ñu ne kii seer la ngaaka la xamoo nu mu demee daal lay sànni ci gis nga mandikat yi comme laal nañ xale bu jigéen bi mu yuuxu ñëpp ne nañ ko génne ñu ne waa kii kan la xale bu jigéen bu dof bi gis nga waa ji këpp sàngara bi mu yoroom ne lii lan la ñu daal di koy génne ñi ñëw ne baal leen ma man am naa xale bu jigéen bu ma indi moom lii yëpp di ko ci fekk Rabia lay wax kat góor gi bu leen ko fàtte moom la Rabia nekk këram gis nga mu ne demal nga indi ko gis ngeen mi ngi nii dem na fekk Rabia fi mu ko dencoon ki ngeen gis muy nuyoo moom mooy Xasan moom la Rabia doon wër mi ngi nii waaye xamuloon ne Rabia ngi fi dafa ñëw fii rek habitude am la comme niñ fi ñëwee bis bu nekk ndax fii la ñuy dajaloo di def lu bon gis nga muur na Rabia daal di koy indi ñu ne ko waa loo koy muure indi ko mu ne yu damay bañ ngeen xëm kii dafa rafet kii moo dàq jant bi kanam gi dafa leer ba moo raw jant bi kii damay bañ su ma ko ubbee yéen ñëpp ngeen xëm waaw wajjahan musriqa kasams gis ngeen mi ngi nii mu daal di koy génne nga gis séeréer yëpp daal di daanu leer naan woo waa kii kan la moom kii dem moom rafet na moom xoolal waa ji moom ñu ngi koy xelli sax waaye xoolu liñ koy xelli mu ne yow sang bi xoolal kii ni mu rafetee kii nu raw la ki fi njëkk a jaar de léegi nag lu muy def xoolal Assane ngi nii xool na Rabia xool na ko ñoom ñaar xamante nañ mais ku nekk fàtte nga foo gisoon sa morom ndax Assane tey ni mu gis Rabia ni mu rafetee nii moo tax mu fàtte mais daal xàmme na ko waaye xamul ne Rabia moom la doon wërsi gis nga mi ngi nii mooy kii di naan mooy Assane Rabia ngi nii bàyyi ndeyam ak baayam bàyyi tàntam di ko yoroon xoolal waa ji di ñàng-ñàngaloo ak banaanam naan wax leen ma dëgg xale bii lu mu jar góor gi léegi li muy def mooy day jaay xale bu jigéen mu ne lu ngeen ci fay kii ne fay naa ñaari junni dinaar ñu ne ko loolu dafa néew loolu tuuti na kii ne man fay naa juróom fukki junni dinaar kii ne fay naa juróom ñaar fukki junni dinaar ku nekk nga yokk mu ne yéen dégg ngeen a nay xale bi ëpp na lool kii ne man fay naa fukki junni dinaar xoola kii di ñàng-ñàngaloog banaanam naan fay naa fukki junni ak juróom ñaari dinaar du ñàng-ñàng di jéem a jaay ne am na alal xoolal ku fay rek keneen fay kii yokk na prix bi mu fayoon xoolal kii ne teg Assane moom ne mu dugg ci woon waaye mu jékki-jékki rek daal ci pët nee na man fay naa juróom-ñaar fukki junni dinaar 16,000 kii ne man fay naa moom it lu ëpp gis nga ku fay rek mbokk yi keneen day ëpp day doublé 18 kii doublé na moom it 19,000 kii tamit daal di jóg doublé Allah